asalaamaaleykum mbokki Kippaangu Jàng Wolof benn noo ngi leen di nuyu bu baax di leen nemmi ko di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen xam naa noonu nu leen ko diggee woon muy àllarba ju ne amal wëpp woo xam ne day jëm ci njariñul réew mi àllarbay tey jii nag nu war a dalal sëñ Babacar Mboup ku ne xam ko ci xeexal jikko yu rafet fexe ba jikko yu gën a rafet akub yar dijj ci réew mi ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci yëngu jamono ji nag mu war a bokk ci ñi samp ndëndëm ngir xëccoo réew mi wala dagaan baatu askan wi na ci tënk daal sëñ Babacar bu dee moo ngi ñuy dégg mën naa dugg nuyoo bu nuyoo ba noppi nag ñu tàmbaleeg moom laaj ci sëñ Babacar kon bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokki Kippaangu Jàng Wolof noo ngi leen di nuyu di leen nemmi di teg nuyoo bi ci loxob sëñ Cheikh Lo mu jottali ñu ko képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir Kippaangu bi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu di ci jaare it nuyu sénégalais yëpp ak fu ñu mën a ne ci kaw suuf si ak sunu mbokk yi nga xam ne dañoo nekk ci biir réew mi duñu ay sénégalais te di fi dëkk ak ñun. Ababacar Mboup jaamu bi yàlla la di ab citoyen sénégalais gane àdduna Kébémer toll ci sama ñeent fukki at ak juróom-ñeent bu dee ci miladiya muy juróom fukki itam yu teg tuuti bu dee ci hijriya samam njàng lépp nag maa ngi ko defee biir Sénégal gi mosuma ko génn jàngi fenn bi may jàng matee dal alxuraan jàngi naa alxuraan laata ñu may yóbbu ma dem jàng français bi may jàng itam ba am sama brevet ba ñëw Ndakaaru fii di fi jàng ci laa gis ni donte xëy na leerul woon ci sama bopp sax waaye man cursus bii ñu ma tegal ak lii ñu ma bëgg a wommat yóbbu ma ci dëppoowul ak man ni ma ko gisee ma daal ni ko fa ñukk dem gëstu ji sama bopp jaar naa ci ay jaar yu bari jaar ci ay kuréel yu bari ba ca jiitu mooy Hizbut Tarqiyyah 1995 ba 99 daal di taxawal ANCA gouvernement bi mi ngi ko reconnaître ci 2002 ma taxawal jaar naa service civique national ci volontaire d'appui à l'animation socio-éducative ñu koy wax VAS jóge naa fa itam jaar ci taxawal sama kuréelu bopp entreprise bopp ca Kébémer ga ma dëkk muy première cyber café ba fa am taxawal itam beneen banqaas boo xam ni maa ngi doon liggéey ak société yu mag yi nekk ci biir réew mi ba 2006 xëy na nag la tax yooya ma dakkal ko mënuma ci dikk ci jotaay bi ginnaaw bi sos naa fi kuréel yu yeneen tous contre la laïcité lancé fi benn pétition boo xam ne 2013 la woon mu jëm ci dindi laïcité bi ci réew mi taxawal naa fi beneen kuréel itam bu ñuy wax yeewu yeete ba ragal naa ni sénégalais yu bari ci loolu lañ ma xamee waxtaan yu bari yu jëm ci
li ñuy lekk ak li ñuy naan ak nouvel ordre mondial beeg yooyu yëpp ci kuréel boobu lañ ko defee woon ba 2016 ni ñu taxawalee collectif non à l'homosexualité fukki kuréel ak juróom-benn ba ni ñu taxawalee ca at ma ca topp alliance sàmm jikko yi ñaar fukki kuréel ak ñeent ginnaaw ba ñaar dolli ko ci mu ñaar fukk juróom-benn ba ci ni ñu taxawalee 2018 ci xew-xew yu bari amoon ci réew mi le collectif non à la franc-maçonnerie ngir référendum yi waroon a am Sénégal ba loolu mi ngi mujj amee ji fële ca Congo muy fanweeri kuréel ak benn ginnaaw bi am ñaari ci dolli ku muy fanweer ak ñett ba ni ñu taxawalee journée xeex mbon gi 2019 le 21 juillet 2019 ñetti kuréel yooyu yëpp taxawal ko ba ni ñu lancé suñu tournée nationale bi lancé beneen pétition pour criminalisation homosexualité ba ni ñu defee jotaay yi ñu fi am déposé fi ñaari proposition de loi ak yeneen yoo xam ne am na ci ba saisir fi Nations Unies saisir itam UNESCO saisir président Assemblée nationale saisir it le président de la République ci question agenda LGBT bi ak yeneen yoo xam ni xëy na audio baa ngi bëgg a gudd du fi xaj waaye loolu ci tënk bu gàtt yooyu yëpp bokk na ci suñuy jaar-jaar ba ci suñu jamono ji ñu toll. li tax ñu dagaan baatub askan wi am na ñaari sabab benn sabab bi mooy sabab bu jan dañuy wax cause directe beneen bi ci des nag mooy ab safaanam mooy cause indirecte sabab bi jan moom mooy ca ginnaaw dafa am benn jàngat boo xam ne defoon naa ko ci situation réew mi ci ñi nu ko nose jafe-jafe yi nga xam ni am na ci fa nga xam ni fa la ñuy yóbbu ak it jeexit yi nga xam ni tàmbali nañ koo gis te tàmbaliwul tey waaye mi ngi dox ba agsi fii ñu toll tey ñëpp gis ko ku làmb daj ko ku xoolit gis ko ak itam lan moo ci war a doon saafara mu toll woon ci ñaar fukki simili ak juróom-ñett waaye loolu ba mu jàllee mbooloo mu baree bari te ñoo dellusiwaat fi man xamal ma ni ma yow ñi yàq réew mi ci nga bokk ndax boo dëkkee cim réew la ca boole ñëpp boole la ca nga xam lay jàngoro ja ba noppi faste say loxo ni man wax dong lay def ak di joxe xibaar waaye sama yoon nekkul ci luy defar réew mi lu fa yàqu ca nga bokk faf daal di yegg ci mbooloo moomu daje tudde seen bopp sunu gaal ca kanam ni ma nag jongante bii ñu jëm yaa ciy doon sunu mbër yaay porté suñu candidat loola lu ma gàntaloon la waaye ñoom it bàyyiwuñu waxtaan wa ñu wéyal ko ba mujj na ma dem ci defaat tournée waxtaan ak kilifa diine yi jóge fa waxtaan ak ñi ñu seqaloon liggéey bi ci loo xam ne du dama leen a dajale waaye kenn ku ci nekk ak kuréel gi ma waxtaan ceeg yow loola gis ni li ëpp ca mbooloo mi bu doon téeméer la juróom-ñeent fukk ak lu topp ñoom ñëpp gisin woowu lañu am ni ma sax mel na ni dafa yeex waaye bañ ko war a tàmbali du tey te it posture yi ñu am it dañ cee war a jóge am na ci ñoo xam ne yeggale woon nañ wax ji sax ni ma yow da ngaa yee nit ñi ñu yeewu yow nga dem tëddi faf nelaw loolu mooy dëgg mooy cause directe bi cause indirecte yi nag maa ngi ciy dikk yeneen sabab bi ci des nag muy cause indirecte yi te it muy yu am solo mooy réew mi dañu cee maase bokk te bi ñu koy sos mais sénégalais yi tax ñu koy sos dañoo war sénégalais yi ni leen am ngeen lu ngeen maase bokk muy res publica ñëpp maase ci yem waaye nag ci jeng lañ koy nos am leen te bu leen ko laal lay doon ci tooñ lañ koy nos
ci maa tey lañ koy doxale waaye nag dañ koy nëbb nit ñi ci defiin ak waxiin woo xam ni nit ñi dañu ko xam. loolu moo waral ma xamit ni bokk yooyu doon sàkku ci man loolu wax nañ dëgg, mooy république sénégalaise moom amul ba fii may wax ak yéen. république du Sénégal nag xëj na mën naa am, ndax république française du Sénégal day jub, république maçonnique du Sénégal day jub, waaye république sénégalaise moom amagul. ñu jël mbooloo mi làkk woo xam ni lu tuuta ko dégg. tey jii ñi nekk ci seen daara yooyu sax ña dem ca daara ja gën a kawe toftale ñaari phrase wala ñett yu jub ñu ca ëpp dañ koo tële. kon nag bu fekkente ni loolu lañ ñu jaayoon ci mooy xam-xam, ñu dem a dem ba làkk foofu déggatuñ ko sax ba noppi ñu gàññu ci nag faaw moom ngeen di jëfandikoo ngir am xam-xam, ndax xam làkk wi sax mooy xam-xam. loola ak tooñ la ak jàng la. ñu wëlbatiku ñun ci suñu bopp li nu doon ak fanu bàyyi ko ñu ne ñu lool du dara, ndax seen bàyyi amul xam-xam, seeni maam amuñu xam-xam, seen bàyyi ak seeni maam mënuñoo jëmmal lu baax, xamuñu lu baax, te it duñu def lu baax. ba tax na lii ñu leen di jëmmalal faaw dañ leen ci wommat teg leen ci yoon te duñ leen bàyyi mukkit. ci misaal bu doon ab woto la mënu leen a am permis waaye da ngeen di kok sóoru ak ragajooru rek, waaye lang sax wóoluwuñ leen ci. kon su ko defee ngeen di fëgg ko yëpp nit ñu yaakaar ne yéenay doxal, fekk na lay doxal ma nga ca suuf. loolu nag bu ngeen demee ci constitution bi da ngeen gis yu ko firndeel, bu ngeen gisee ni ñu nosee suñu institution yi da nga gis yu ko firndeel, bu ngeen gisee itam ni ñu móole tey jii daara ji nekk ci Sénégal ñu koy wax école française mu école publique bi, da ngeen gis lii ma wax. yooyu yëpp nag bu ñu ko gisee xam ko, xam ni fii ak ñoo ngi dox maanaam ci jatang lañ ne, ñu tënk ñu jatang ñu takk suñuy gët ba noppi dañu wammat ni ñu nag bu leen wax te bu kenn ni luñ leen teg na ngeen ko tegoo. loolu la benn borom xam-xam bu ñuy wax Catherine Kinsler ni dañoo jéng ci ay jéng yoo xam ni bët du ci tege. looloo waral fi mu ne ginnaaw bët du ci tege ay loxo itam kese mënu koo dindi. lu sew la, lu sori la ci ñun. loolu bokk na ci yi taxit xam gi ma ko xam ni lii kon laaj na jóg, ndax ñi fi mas a jiite réew mi yëpp la leen ci boole rek moo ma ci boole. kon nag yell na ci bu ma gisee tooñ gu mel nii ak jéng gu mel nii ma jóg taxaw ci. ma joxe ci am misaal rek, ndax wax ju ne day am seede. bu ñu seetloo réew mi ni mu tëdd tey jii nga xam ni mboolem ñi fiy dox, damay wax waxtu wu nekk ni juróom-ñetti nit la ñu koo seen muy dox ab tijaan la wala ab xaadir la wala ab laayeen la wala ab murit la wala mu bokk ci association islamique yi muy juróom, wa illaa mu bokk ci jàngu bi wala mu bokk ci diine aada muy bois sacré bi ñuy juróom-ñaar, wala mu doon franc-maçon. ñii doo nga nekk ci biir Sénégal. franc-maçon yi nag ñoo fi gën a néew, ndax tiers de biñ fi dikkee ci 2007 waxoon na ni ci 200 lañ toll. amoon objectif recruter 2000 Sénégalais. kon ñooñu ñoom tënk réew mi ñoo njoñ nit ñi, ñoom ñooñu not di doxal seeni mbir ak seeni xalaat. léegi loolu li ko firnde ji ma ci bëgg a jox ba wane ni man sama taxaw ci lu jëm ci penc mi te weesu ay waxe kese mënatu la ñàkk, te it firiwul ni dama ni man sama bopp rek a ma ci doy, déedéet. man bokkuma ci koy xalaati noonu, bokkuma koy gise noonu. réew mi mennum loxo dong mu ko mën a defar amul. réew mi lu ñuy maase taxawandoo la, am nit ñu jub amandoo yëg-yëg ci defar réew mi ak jubbanti ko jaamu yàlla la. loolu rek ñu ci mën a génne, te du doon kenn, du doon ñaar, waaye mbooloo lay doon. misaal mi ma doon wax léegi nii di ko junj mooy bu ñu seetloo ci 1971 bis bu ne ma wax ko, ñetti fan ci janvier 1971 mboolem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi tàmbalee ko ci alaaji Seydou Nourou Tall këram lañ daje woon. sëñ Mañoon Laay xalifa Laayeen yi, sëñ Sidi Lamine Kunta, alaaji Abdou Aziz Dabaax muy xalifa maam alaaji Malick, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma teew fa waaye àndoon ci ak mboolem kilifam yëpp.
cheikh al islam teew fa ak dayo bi ko yàlla jox sëñ Mouhamadou Lamine Seydi ak ñeneeni kilifa nguraan ak yeneen daje fa càmbar code de la famille boo xam ne nee nañ ci sénégalais yi la jëm. mooy ki ñuy tudde sénégalais laata muy sosu bu sosoo bu dikkee àdduna diirub muy nekk ci kaw suufu Sénégal siin ak nekkin waat ya ca aju ak bu fi bàyyi ko ak ginnaawam loola na mu war a demeek nees ko war a tëggee lam sañ ak lam sañut lu mu ci def fu mu ci war a tàmbalee fu mu ci war a yem yooyu yëpp ñu tënk ko ci ab loi muy code de la famille ñu ni dañ koy doxal ci kaw sénégalais kilifa diine yi gis ko waxtaan ci date bii ma wax gis ni am na juróom-ñaar fukki article ak ñeent yoo xam ni bu ci weddiwul waxi yàlla weddi waxi yonent bi te juróom-ñetti nit ñi dëkk ci biir Sénégal téeméer boo ci jël juróom-ñeent fukk yeeg juróom wala lu ko ëpp ñëpp ñoo ngi bokk ci ay jullit lañu am discours am it modèle buñ leen royloo waaye loolu ñu écarté ko tegal leen ay loi yoo xam ne day weddi waxi yàlla weddi waxi yonent bi kilifa yooyu ni duñ ci ànd waaye loolu ñu doon bañ ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñooy Sénégal ñooy kilifa mbooleem kuy taxaw fii ci Sénégal gi tey jii ñooñee seen loolu ñoom bañ mooy am ci Sénégal gi ba tey lañ doon bëgg nii dañ ko bëgg a doxal loolu amul ci Sénégal ba tey lan moo ko waral te dañoo wax ni démocratie la mbirum mbooloo la te mbooloo mépp jógoon nañ ni lii lañ bëgg waaye am na lu lalu ci suuf lu ko gàntal loo xam ni ba suñu jot ni tey moo fi nekk moo waral suñu ñaari luwaay yi yëpp ñu sànni ko ci àll ba moo waral buñ ko doon déposé fii junni at yi dañ koy sànniwaat ci àll ba lii nag bokk na ci yi ma xam ni kon réewum Sénégal bi république maçonnique la réew la moo xam si franc-maçon yi ñoo ko yilif ñoo ko moom te ñoo ko ŋànk lu jëm ci wàllu yoon nag Sénégal loolu bokk na ci jafe-jafe yi gën a tar damay wax ne ñun suñu sembu ñëkk mooy taxawal loo xam ne sénégalais yoo koy moom ba noppi muy une république sénégalaise waaye ba ca topp moom justice bi dana dikk ca ginnaaw ba la ko jiitu xëy na danaa ci dikk léegi laaj boobu dikkagul waaye bokk na ci suñuy priorité muy justice bu Sénégal d'abord ci esprit bi ci lettre bi ak i tamit ci dëgg fonctionnement bi dafa lu ci ne dafa am jafe-jafe bu dee ci esprit bi mbooloo moo xam ne tey jii ay sénégalais lañu lim naa ko sànq li nu xam te gëm ko ak fanu bàyyi ko dafa safaanoo ak ñun li nu jël teg ko suñu kaw gàll ko suñu kaw mën naa ci jël menn misaal mu gàtt rek ngir leeral lii may wax mooy constitution bu Sénégal constitution bi fi njëkk mooy bu constitution bu 59 constitution ba topp mooy bu 60 ba ca topp mooy bu 63 bi ci toppaat mooy bu 2001 kon ñoo ngi ci suñu 4e constitution waaye constitution ba njëkk a bind benn bindewuñ ko Sénégal ñaareel bi ay sénégalais binduñu ko te pourtant nee nañ sénégalais yi ñoo war a bind seen discours ci dañoo bëgg a dund goo xam ne dañu koy bokk ci gox tund bokk ndox mu ni naan ak suuf suñuy dox suñuy diggante it ñu bëgg a teg ci suñu waxtaan yu ñu waxtaan ci suñu biir lan mooy li nga xam ne moom lañ gën a fonk lan mooy li nga xam ne moom la ñuy gën a moytu naka la ñuy doxale lan la ñuy samp mbaar ñi nga xam ne mooy Sénégal kenn yi koy samp lan la ak nan lañ koy sampe yooyu nga xam ne sénégalais yi ñoo war na toog waxtaane ko lii ma lay wax nii ba fii may toog di wax mësta am Sénégal ca tubaab yi lañ ko binde ay tubaab ko binde ko France ñëw joxe ñu ko ci làkk woo xam ne ñi ko mënoon a jàng liir ko ñu tuuti la ba sax léeg-léeg nga dégg nit di wax ñu jëm ci droit ñun la non lii problème spécialiste la yow est-ce que jàngoo ko na nga te bis boo amee jafe-jafe dem ci kanam yoon ñun la nul n'est censé ignorer la loi kon loolu lu ko gëddee caaxaan gisuma ko loola ci boppam lañu njëkk a taxawaat lii fi nekk lépp maanaam ci refondation lañu war a jëm duñ ni dañuy màbb lépp waaye lii xaqiqatan moom danañ dellusiwaat ci loo xam ne suñu xalaati bopp la suñu gis-gisi bopp la suñu ngëm-ngëmi bopp la te loolu dëppoog li réew mi xam te gëm ko te gis ko ba noppi it mboole seen kuy ab sénégalais lii sa àq ak say leef danga ci jot kon loola mooy dañuy tëggaat constitution bu bees boo xam ne sénégalais yi ñooy toog waxtaane ko ñu tëgg ko ci làkk woo xam ni tamit loola sénégalais yi dañ koy xam waaye duñu ko bind ci làkk woowu day mel ni picc muy ci kii bi rek ba jàll
li mu wax ñi ëpp ci nit ñi duñ ko xam bu la neexee nga jaar ci kon ñetti des nga am loo leen compal su ko defee yëf yi ñu daal di bàyyi mu jàll ñuy nax sénégalais rek ñu yaakaar ne li ñuy wax lu baax la fekk na dara ci baaxul loolu doy da ci rek ma wane loolu boo delloo sax ci biir constitution bi article 98 par exemple li ma lay wax ne la ñun amuñu am réew mi Sénégal moomu ko sénégalais yi moomuñu ko dan ni ci biir constitution ba ca article 98 boobu su sénégalais yi amatee aw waxtaan ba génn dem bitim réew moo xam kuñ mën a waxal nag waxtaan ak moom ba dëppoo ci dara loolu ñu dëppoo bu fekkente ni kooka moom lam ca sasoo doxal na ko bu ñu dikkee dañ koy doxal fii ci réew mi waaye doxal yi ñu koy doxal tey tiim loi yi ñu fekkoon ci biir Sénégal te loi yi mooy li askan wi nii tànnaloon nañ ko seen bopp jaare ko ci ay député ñu wote ko ci fee ca ngombalaan ga loolu lépp dañ ni kon lu suufe la par rapport ak traité ak convention yi ndax yooyu ñoo ko tiim kon wax leen ma yéen sénégalais yi lan ngeen moom ci réew mi lan ngeen fi moom loola wala boog nun sénégalais yi lan lañ moom ci réew mi kon loola mooy esprit bi ci boppam fanu ko sose baaxul lettre bi tamit kazalika fi mu ne yi ñu sukkandiku yëpp dañ koo jéggaani le code civil Napoléon ak di tegtalu fi mu ne ci loo xam ne ci ay loge la ñu jóge boo wax demee ci muxaddima maanaam préambule constitution bu Sénégal dañ ni ñoo ngi roote ndox mii nga xam ni moom moo ne ci discours bi ñoo ngi ko roote ci déclaration des droits de l'homme et du citoyen bu 1789 te déclaration bi mi ngi génne woon ci xeex bu amoon ci diggante franc-maçon yi ak église catholique benn loolu lan moo ci sunu yoon ñun Sénégal yépp nag laa wax lu dul buñ doon sotal ñun église bi lañ war a sotal wa illa ñu ni ñu déedéet franc-maçon yi ndam li nga xam ne am nañ ko ci église bi ci jàngu bi loola nag principe yooyu la ñuy jël yéen tamit jox leen ko kon ñoom France seen bopp metti na yéen waa Sénégal seen bopp na metti garab ya waa France naanoon yéen tamit am naan leen garab yi te fekk na ñun la leen dal ak lu ñu dal bokkul loola moom mooy lettre bi jëmmi lettre bi ci boppam leneen li des nag ci applicabilité bi Sénégal moom mooy réew moo xam ne waxtu wu ne da nga naan fii rek ngay dégg nit jóg ni la mën na laa tooñ sax de wala mën nga koo tooñ itam ba tey waaye dinaa la duma te sama loxo du la laal boo xamee procureur mbaa nga jege ci ñi nga xam ne si ci juridiction yi lañ nekk ñooy atte wala nag bul bokk mukk ci ñi nga xam ni ñoom ñoo yore réew mi muy majorité présidentielle boo fa féetee lu la neex def dara du la ci fekk loolu est-ce que am réew la képp koo xam ni jege nga majorité présidentielle bi rawatina boo ca yoree ndomba tànk lu la neex wax lu la neex def te dara mën na la cee bañ a fekk gis nañ fi nit ku ñu jàpp depuis bëccëg loxoom ci ay faux billets tey mi ngi génn di tambambalu ak ay emmerdé nit ñi ci ay coow yoo xam ne si kenn xamul lu mu doon te dara du ko ci fekk bu fekkonte ni koo xam ne da ngaa bokkut ak xalaat fi mu ne président mbaa gouvernement bi mbaa nga nekk ci opposition bi boobu ba tey yaa ngi ci biir kaso bi kon loolu dafay doon loo xam ne dafay dakk te it danañ ci teg lu mu laaj danañ ko def ci fexe ba mboolem sénégalais yépp doomu président ak moom président man su ma jiite woon réew mi man mii sama bopp danaa fexe ñu def ay réformes yoo xam ni am na yooyu su ma ko defee nit ñi mën nañ ko attaquer mën nañ maa attaquer ci loolu te it possibilité yooyu dafa war a am ndax président mbindaan la du buur du bummi warta doon koo xam ni dafa yor ab yaram toog ci kaw xefi nit ñi te lay teraangam lépp mi ngi bàyyi ko ci nit ñi baat ba mu am nit ñi ñoo ko jox sañ-sañ ba mu am nit ñi ñoo ko jox ba noppi mu toog seen i xeef ba noppi comme ci neex toroxal comme ci neex teral la loolu moo jaaduwul. lu jëm ci wàllu njàng mi nag moom ginnaaw bu ñu tëggaatee suñu li nu moom ba sénégalais yi moom ko semb wi ci ñaareel bi woow lay doon mooy ji ci gën a di farata moo ci gën a far li ko waral mooy ñun dafa am lu Cheikh Abdoul Ahad daan wax te mu dal na mooy as gor dana xam day xam anam moom ñun dañoo xamul suñu bopp fi mu ne Sénégal li fi xew ci njàng déggu làkk la boo lakkee arab ñu ne aka bari xam-xam boo lakkee français ñu ne aka bari xam-xam léegi gis nga sax tendance bi génn mooy français ji lu tuuti nga ciy wax ay baati anglais nga ciy dugal ñu ni waa ji kii kàngam la maanaam loolu ak yaras mënu ko weesu ak deltu ginnaaw ak xamadi sa bopp mënu ko weesu
aw làkk jumtukaay rek la wata kese la wata la li ci am solo rek mooy fexeel ba dëkk ba nga jëm na nga ci yegg li nu bëgg ci réew mi nan ko def làkk woo ko jaare baax na te loolu nag wu ca gën a yell te gën cay farata mooy nga làkk woowu nit ñëpp xam nañ ko lii may wax nag kenn gënuma koo xam ci réew mi ndax réew mi daanaka mën naa ni dayal naa ko def naa ay tournée nationale ba tàyyi waaye gisuma fi réew mi fu ma fi mas a taxaw te du wolof laay wax bu ma waxee nit dinañ ma tontu même buñ naan la li may wax léegul waaye li ngay wax moom danañ ko xam kon que ñu réew mi amuñu jafe-jafe boobu ba tax na bokk na ci li ñuy njëkk a def première mesure bi mooy ginnaaw ci màmm lañ nekk dañoo nekk ci aw ñal dañ naan nañ ñu tekk taxaw loolu ay réew def nañ ko gis nañ exemple boobu dañ naan nañ tekk taxaw d'abord ba pare bu ñuy jàngati ci làkku réew mi la ñuy jàng dañuy jàng ci wolof ndax nit ñëpp mën nañoo wax wolof xam nañ wolof su ko defee tamit di jàngale yeneen làkk yi ci biir réew mi waaye làkk wi ni jiital ci li ñuy jàng lépp ci wolof lañ koy jàng nit ñi xam li ñuy wax lan la ndax seetlul nit ki juddu ci ndeyam ak baayam dem ba am juróom benni at bu soxlaa dara ñëw ci bàyyi may ma fukki dërëm wala ñaar fukk bu nee la may ma ñaar fukk nga jox ko téeméer mu dem ci bitik ba jënd la mi jënd ñëw andil la sa weccet sa doom jooju am juróomi at wala juróom benn at mu am juróom-ñaari at dem ca daara ja ca école ba ñu ni ko da ngay dellu judd sa ndey ëmbaat la nga ëmb ba indiwaat la nga judduwaat léegi nekkaat ci di jàng weneen làkk mu nekk fa naan ci benn nga xam ne boo ko doon wax benn ñaar ñett loo ko jox mu lijjanti ko ñu naan ko 1 2 3 4 ci weneenu làkk ndax dafa war a dégg te pourtant français googu ñu imposé day France boo fa demee am nañu quasiment presque 75 langues dont des langues régionales waaye lu mel ni occitan breton basque alsacien et cetera ak yeneen et pourtant terewul dañoo xëy bañ bëggee dem daal ni français la ñëpp di wax léegi nii ñu daal di koy teg nit ñi daal di yàlla dépp dem seen yoon ñun nag fi mu ne tiital nañ nit ñi ba kenn ñu wula posé sax débat boobu daanaka di ñu tardeel ci ay détails nga war a dem jàngi làkku jàmbur pour lan ka nga tolloo ndooloon juddoo nag moom am na niveau bu soree sori yow nga nekk di jàng aw làkkam pour mën a am jumtukaayu liñ la war a jox ci xam-xam après nga mën koo jël loolu mooy li ñu njëkk a def su ko defee nag fekk na jiital nañ ci loolu ñu def ab lël boo xam ni waroom xam-xam yi danañ génn ñu waxtaanee li ñuy wax homo sénégalensis wala sénégalais bi dong ci boppam kan lañ bëgg mu doon ko lan lañ bëgg ci li gën a néew ci xam-xam mu am ko nga xam ne sénégalais yëpp danañ taxaw foofu li gën a néew ci xam-xam sénégalais bi da koo war a am ginnaaw loolu lan moo gën a néew ci ay jikko yoo xam ni sénégalais yëpp danañ ko làmboo ci duñu wor lu ñu wax dëgg lay doon te danañ wër kenn duñu luubal ay jikko yoo xam ne des koy def ci ndaw ñi laata ñuy dem fenn ba noppi environnement bi looloo fay dox kon xam-xam jikko ak nag xarañte ak melokaan yooyu yëpp buñ ci d'accord nga xam ne xam nañ palier bi ci gën a ndaw su ko defee yii may wax xajul fenn ay jikko mën naa gën a kawe mën naa gën a sell xam-xam mën naa yokku yemul fenn yooyu yëpp nag sénégalais yëpp ñu fexe ba ñoom ñëpp taxaw foofu su ko defee ñooñu danañ mën a téye réew mi ëllëg gi si biir tamit li muy laaj ci réew mi ak ci sous région beeg Afrique loola danañ ko mën a porter danañ ko mën a taxaw waaye réewum Sénégal nit moo fi feebar nit ñu ñoo feebar amuñ programme buñ fi mën a indi nit ñu fi mën a indi ba ñu teg réew mi ci yoon tant que réformé wu ñu fi nekk ni sénégalais yi tabaxaat leen kon dañuy tabax d'accord ci sénégalais ñu tabaxaat sénégalais bu bees ñu d'accord ci nga xam ni njàng mi ni njàng ñii jàng li ñuy jàngalee ñee jàng la bu ñu màggee daje ci penc mi kenn du mën a d'accord li ñuy d'accord rek mooy du ñu d'accord loolu yi tamit dañ koy dakkal ndax ku bëgg a tabax am nation loolu da nga koy dindi su ko defee leneen li ci des nag mooy xam-xami wax kese ñu teg ko ci suuf nga xam ni lu néew lay doon xam-xam buy tax nit ñi mën a jëfi ci la ñuy jëm nga xam ni nit ki dana man dara ci ay yoxoom ci science ci technologie ci technique yooye ñu fexe ba nit ñi li ëpp ci sénégalais yi mën a jëmmal dara
su ko defee nag université du ko jógati man faa dem ndax loolu recherche ak yu ni demee loolu xëy na benn élite la bu ci war a dem boo xam ni du ñëpp ca war a dem ñu ubbi ko boyal ko nit ñi lañ ca soxla woon ci ñoom dana dem a dem ba fi mu ne ak njaxasoo fay am waaye doonatul xam-xam waaye xëy na xam-xam lay doon nga xam ni ku fa jóge da ngay xam waaye doo ñor. suñuy priorité it wàllu paj mi bokk na ci ndax aw askan bu ñuy dund te ñu delloo leen ginnaaw galeen ca ba ay jafe-jafe am muy jafe-jafe nit la gën di urgence muy tar mooy da ngay fexe ba taxawal leen seen mbirum bopp taxawalal justice bu maandu taxawal daara yoo xam ne dana tabax nit ñu wér fexe ba nit ñi di man di lekk ak naan te la ñuy lekk ak la ñuy naan lépp duñu ko jéggaani waaye ci réew ma lay bàyyi ko waaye nag fexe it ba ko wopp mën a faju Sénégal li fi xew lu metti la lu tiis la tey jii nit bu feebaree aw fitam day dem li waral feebar yi di gën a metti mooy da ngay am jafe-jafe su ma demee prise en charge bi d'abord accueil bi rek d'abord da nga ci am problème te loolu dafay dellu ci li ma waxoon nit ki moo am problème nitu sénégalais lu mu la ëppale wan la ko fi mu ne bala ngaa dem ñu dalal la dalal gu rafet yaatu mooy da ngay doon autorité bu ñu xam wala nga am fa mbokk moo xam ni leer na leen boo ñëwee fekk ko fa wala mu defal la recommandation waaye mbirum citoyenneté moom ak république doxul ci kër faju docteur yi boo ñëwee lu la mën a dal boo yorul xaalis dañ lay seetaan dañ lay sànni fale loolu jafe-jafe la loolu maanaam yaakaar naa ni bàyyi may sax xëy na duñu yegg ci loolu benn la beneen bi ci des mooy ni boo amoon alal sax yaa ngi tiit ci bu ma demee accueil bi ak prise en charge bi nan lay demee loo yor fi mu nekk nii da nga ko ñuqi te amaana sax boo moytul sa jàngoro mën naa yokku mën naa wér itam waaye jafe-jafe bi moom nit ñi dañ koy am dama ci benn misaal koo xam ne am na alalam am na ko mën naa fay ñu wax ko ni ko magam dafa feebar mu ñëw jël dem ci otoom dem ca fee ñu ni ko amuñu oxygène mu dem faa ñu ni ko amul oxygène demal ci kër docteur gu magam mu dem fa ñu ni ko oxygène amul nga xam ne noonu la toogee di xool magam jooju ba mu faatu sedd guy ci otoom bi pexe amu ci te pourtant mënoon naa fay loolu est-ce que réew mu normal loolu war na faa am bu fekkonte ni amoon na ci réewu tugal yi non seulement ña fa nekk ñëpp danañ am problème waaye ministre de la santé bi dana am problème gouvernement ba danañ am problème loolu nga xam ni warees na cee def enquête lan moo waral l'hôpital yi non seulement plateau bi ça laisse à désirer waaye da ngay gis sax ni wax dëgg yàlla lenn nag ci li leen war a defal ci ay dotation sax amuñu ko fi mu nekk nii te lépp it fi mu ne la ñu capitaliser ba fi mu ne sax paj yow yaa koy financer fi mu ne yow mi wopp ba nga xam ne yegg na ci nit ki dana dem a dem ba faju yàlla dikka ko dogalam mu faatu fi mu ne mën nañ ko laajal alal lu bari loo xam ne boo matul du jot ci am néewam lii kon yaakaar naa ni doy na ci ñu xam ni kër docteur dafa wopp santé bi amul santé dafa feebar ba tax na kon li muy njëkk a taxaw mooy sénégalais bu mu mën a doon am nga alal wala amoo alal boo woppee da nga faju loolu état moo ci taxaw da nga faju ñaareel bi tamit jafeñ-jafeñ yi nga xam ni amoon na ci accueil yi wax dëgg yàlla loolu it ay mesures war na ci am ba nit ñi xam ni ñii ñëw ci ñoom feebar wopp ji ñu am rek doy na sëkk aw tiis ak naqar waruñu la ci dolli leneen dañ leen a war a dalal dal gu teey gu sedd xol niñ koy defee seen i mbokki bopp ak ñi nga xam ne ñoo leen yilif bu ñu fa dikkoon soxla leen beneen bi ci des itam mooy ni li ñuy wax évacuation sanitaire loolu dañ koy boole ci suñu yitte ji gën a tar ngir jaaduwul tey ñu ni am na jàngoro yooyu ku mu dal fii ci Sénégal da ngay faatu wa illaa faw ñu génne la rawale la fan lan lay rawale réew yoo xam ne du ay malaaka def loola du ay jinnee ko def te am na ci réew yoo xam ne sax seeni docteur fii lañ leen formé ñu jàngee ci suñu yaram pratiquer ci suñu yaram ba dellu ci seeni réew kon war ngaa xam ne xarañ gënuñu ñoo xarañ waaye nag volonté politique moo manqué ci toppatoo suñu kër docteur yi toppatoo suñu docteur yi ba ay fuite de cerveau yi tamit du am waaye fexe ba relever aussi plateau technique yi ba jàngoro yi man di am yëpp diagnostic beeg saafara seeg yëpp ñu koy mën fa defee sur place te it mu bañ a doon ci Ndakaaru rek wala Thiès waaye ñu yaatal ko ba fu Sénégalais nekk
au moins ci capitale régionale yi loola dana fa mën a am ba nga xamante ni prise en charge bi doon ñu xalaat kenn am jafe-jafe ci région de Louga ñu naan nañ ko référé Saint-Louis rek nañ ko yóbbu Thiès ak rawale ji ko la am Ndakaaru day am Saint-Louis am Louga am fépp ñoom ñëpp ñu tolloole ko personnel bi tamit nekk fa su ko defee yennati jàngoro yi nga xam ni dafay yu sonal askan wi te léeg-léeg nga dem ci région doo ko fa fekkit yooyu ñu fexe ba démocratiser ko équilibrer ko ba ñëpp jot ci seen wàll ku jóg mën a àgg ci ab docteur ci loo xam ne du am jafe-jafe te du aju it ci am nga alal joo fay wala amoo alal joo fay. benn mbokk rek dafa may nettali ni ma dafa nijaayam dafa feebar bi mu ñëwee feebar bu xawoon a garaaw la nag ndax problème mu xol la mu dem ci kër docteur ñu ni ko lii de moom lu garaaw la gaaw rawale ci sa bopp ca Ndakaaru waaye nag da ngay fay lii fay laa def nangam ci ambulance bi nangam ak nangam jarbaat bi yoroon alal ji moom di jaay jaa ngi ci feebar daal di génne fay loola ñu daal di koy teg ci kii mu ñëw Ndakaaru bi mu dikkee Ndakaaru it ñu dem ñu ni ko faw nga def examen sangam scanner nangam ak nangam nee na loolu lépp ba mu ko boolee muy daanaka 650 000 nee na moom it mu daal di génn fay moom jarbaat bi àndoon ak moom ak yaayam ba mu noppee ñu ni ko résultat yi génn na léew faw ñu defal la opération d'urgence ndax affaire bi mën naa indi complication loola mi ngi war a toll ci 1,5 million xaw ma wala lu ko jege mun leen loolu nag fi mu ne moom yoratuma ko léegi ginnaaw sama ndijaay wax nañoo ak moom daa war a dellu suba mbaa ginnaaw suba nañ ko wutal ay calmant rek lu ko dalal nee na ba mu delloo ci réew mu doon jëm muy Italie daa dem këram ba def ñetti fan daa di woote l'hôpital waa l'hôpital ba yebal ko ambulance te moom du italien de sénégalais la ñu ñëw jël si ko yóbbu ko defal ko prise en charge totale ba mu jeex opéré ko ba mu wér te nee na ab dërëmam dugg ci loolee am foofee mën naa nekk fii ci réew mi waaye alal réew mi dañ koo jël di ko paccoo di ko def ci ay malet di compalaatee ka sëq ak tuur ñenn ñi te loolu waroon a dem ci fi mu nekk nii la reste le bien public dem ci service public bi ñëpp maasandoo yemandoo ci delluñu ko waaye dañ koy fi mu nekk nii def ci ay malet ak lu bari ñu koy rawale di ko génne réew mi scandale yi nga fiy dégg léegi ay milliards ngay dégg te loolee lépp alalu askan wi la. amma diine ji nag kenn ku ci nekk diine ji nga nekk yoon dana ko respecté loi dana ko respecté république bi dana ko respecté institution yi aussi danañ ko respecté moo xam jàngu bi la moo xam diine l'islam la moo xam ñi nga xam ne dañoo nekk ci bois sacré bi moo xam ku gëm leneen ba ci franc-maçon yi seen loolu ñuy def it dana leen ko respecté waaye nag amma majorité sénégalais yi nga xam ne dafa am lu ñu gëm am discours am loi yoo xam dañ leen ko cee tënk wa man lam yaxkum bima anzalallah fa ulayka humul kafirun humul fasiqun humul zalimun ba noppi nga bëgg leen a weñ seen loxo au nom de droit yoo xam ni xamuñu fan lañ ko invoqué xamuñu fan lañ ko jëlee bëgg weñ loxoy nit ñooñu pour teggi leen loolu te mu mën ñu indil jafe-jafe ba ci buñ duggee ci bàmmeel yooyu caaxaan moom dañ koy dindi ci réew mi te loolu je le dis à haute et intelligible voix incha allahu rabbi. waaw jërëjëf sëñ Cheikh ñoo ngi sant bu baax nag ci laaj yu am solo yi jëmmi laïcité moom yaakaar naa ku ma xam nga ni ñi ma xam sax ci réew mi ci loolu lañ ma njëkk a xamee ci lañ ma gën a xamee itam wax naa ci ba tey laïcité ay caaxaan kese la laïcité dara gënu koy caaxaan du ma fi nekk nag di defaat historique beeg nu mu demee yemu jublu yooyu yëpp waaye dama yem rek ci ay caaxaan la ndax xam nga ñun jafe-jafe bu ñu am France doon na ci dara ñun it doon nañ ci dara ndax wuude na mu la gisee rek la lay ëwale ginnaaw ñun ñoo nangoo mbaxal yàpp topp ci ñoo xam ne waru ñoo topp ci seen ginnaaw ñu gàññu mboolem lu mu fi def lu ne tubaab yee ñu ko ga kon bu ñu ko nangoo ñoom bu ñu leen joxañee benn war nañoo joxañ suñu bopp fukk mbaalu ko waaye laïcité day laago goo xam ne daa dab France dem am problème ak jàngu bi def révolution bu njëkk mu échoué mu defaat révolution mu échoué mooy république bi ñu koy installé première république deuxième république mu échoué bu njëkk bi am na juróom-ñaari at bu ñaareel bi am ñeenti at bi ñuy taxawal ñetteelu république nag ci lañ gis ni ñoom liy tax ñu échoué mooy diine ji dafa saf sapp ca pénc ma
ci nit ñi ndax bu ñuy takkub sëy sax bu nit di ngorowante sax da ngay dem ci diine ji église bi ngay dem bu ñuy takkante mooy takk sëy bu nit juddoo ñoo koy takk ñoo koy baptiser buy tàmbalee jàng ñoo koy jàngal ca ak tàmbaleem ba fa muy yem am njàngam parce que bu ñu fàtte mukk ni première église université d'État mi ngi tàmbaleem en 1808 ci 19e siècle la ko jiiti église bee ko yoroon te ñoo fay jàngale itam kon sam njàng ca tàmbali ko ba ca njeexital la ñoo ci seen loxo nga nekk kooku nan nga leen mën a rëcc France essayé nañu tamit def soppat ñi diine ji foofu waaye sottiwul comme niñ ko réussir Allemagne ak Angleterre ak feneen ak feneen loolu moo waral ñoom ñu fent lii daan ni kon nañ wutal république bi diine muy laïcité su ko defee génne njàng mi loxol diine ñu génne ko ci état bi tamit ñu génne ci loxol diine moom moo mujj sax muy la loi de séparation 1905 les lois de Jules Ferry loolu 1881 82 la ak la loi René Goblet 1886 waaye am na lu ko jiitu yi tamit fi mu nekk nii yeneen yoo xam ne defoon nañ ko bref li ma bëgg a wax rek ne mooy ni France day dox ba ab tànkam damm mu ni Sénégal yéen tamit seen tànk da ngay ñëw ma damm ko li ma dal leen loolu moom mooy jafe-jafe bi kon man su ma nekkee ci boppu réew mi sénégalais yi ñooy toog ñu waxtaane li ñu bëgg a dund lan la liñ bëgg a def lan lañ bëgg a def lan la ñu bëgg a opté loolu du ma ci jiitu sénégalais yi waaye li ma mën a jël engagement mooy laïcité bi moom day dañ koy dindi surtout laïcité à la française bii nga xam ne kenn xamul lu mu doon léeg-léeg bari nañuy tappale yoo xam ne sax boo waxee naan la non laïcité nanga laïcité boo waroon Europe gépp ñaari réew doo nga fa laïc France la ak Turquie ak yenn canton yu nekk Suisse waaye Europe gépp foofa dem ci réew ya fa nekk soit am nañ concordat ak Vatican wala sax seen constitution ñoo ngi ko promulgué au nom de la Sainte Trinité lu mel ni Irlande ak Grèce kon yëfi caaxaan yooyu moom mën nañ koo wax ku xamul waaye du dox fii ñaareel bi it mbirum laïcité mooy diine joo xam ne ñoo ngi ko toggee ci loge maçonnique yi génne ko pour tegal ko nit ñi kon nag ginnaaw nit mënta ñàkk diine man sama gis-gis ak sama ngëm-ngëm mooy loolu amul ku taxaw ci kaw suuf ku ñàkk diine nit ki taxaw sax ni la léegi yéen da ngeen fee bari kii mi ngi gëm lii kii mi ngi gëm laan lan lay indil diine la mooy laïcité bi nit ki taxaw it ni la léegi yàlla amul yéen da ngeen nangam ak nangam loolu mu gëm pas-pas la ngëm gu wér la di ndax nee na la moom gëm na ni yàlla amul yow gëm nga ni yàlla am na kon dana am lu leen teqalee loo xam ne faaw ngeen toog waxtaan ci ba juboo ci loolu ñu wéy ci te li nekk ci biir réew mi muy ñi nekk ci jàngu bi ak diine l'islam ñoom ñëpp gëm nañ yàlla kon ñoom weddiwuñu yàlla pourquoi ñu bëgg ñu indil loo xam ne si en réalité dafa doon xeex sax ñenn ci ñun muy diine église catholique bi di tout donc laïcité boobu lu ñuy toog la dindi ko ci réew mi ñu toog waxtaanee waat réew mi ñun forme républicaine bi nga xam ne moom lañ bëgg a jël sunu mbool sunu li nu bokk ci penc mi loola lan la nu nu koy tudde naka lañ koy doxale loolu sénégalais yi ñoo ci waxtaane bu waaleykum salaam Cheikh Abdou Lahad Sylla maa ngi lay fay nuyoo di la delloo ziar jërëjëf ci sa laaj bi xam naa danaa def lu ma baaxoo la def nag mooy tontoo la ab laaj léegi indil ma fenn foo xam ne mas na maa wax man ni bu ñu gañee dañuy légaliser nga wax xaw ma mbirum góor jigéen indil ma fenn fu ma ko wax fenn rek fu ma ko wax indil ma ko ñaareel bi it ma wax la ni la ñun campagne yu ñu woon ànd sam di koy campagne yu ñu woon man li ma wax ci agenda LGBT bi lii may bëgg a wax la ma répété waat ko ku mu neex nga jël wax ji dem wëri ndax wax naa fi lu wuteeg loolu mooy Macky Sall da koo dugal ci biir suñu institution yi waaye dugal ko ci suñuy loi loolu man laa wax maanaam dafa am ñaari phase li ñuy wax la phase d'institutionnalisation ak la phase de sociabilisation la phase d'institutionnalisation Macky Sall def na ko ba pare ci phase de sociabilisation bi lañ toll boo demee ci constitution bi moom mooy ndeyu charte réew mi boo demee ci article 25 ba ca alinéa 3 ba da nga ca fekk lii may bëgg a wax tout citoyen est tenu de respecter scrupuleusement la constitution les lois et règlements notamment d'accomplir ses devoirs civiques et de respecter les droits d'autrui ak yelleefu keneen ke ak yelleefu alaxam droit d'autrui te boo seetloo li jëm ci wàllu liberté yi ak droit yi mi ngi nekk ci titre 2 constitution bi article
8 wala 7 ba article 16 bu ma jumul foofa la ñu def àq ak yelleefu sénégalais yi lii dañu ko dugal ci droit nouveau yi moom moo doon ñeenteelu poñu référendum bi mooy nouveau droit mooy àq ak yelleef yu yees du bu bees de yu yees yooyu nag xam nga ni droit de l'homme lañ ca xamoon ñëpp a ko xam fanweeri article la fukki fan ci décembre 1948 lañ ko proclamé woon tey jii nag dafa am àq ak yelleef yu yees yoo xam ni bi ñuy tëgg constitution 2001 bi booba taxagul woon loola fës lool ak it nit ñi d'accord ci moo waral France sax en 2013 la koy soog a dugal ci ay loi am 2003 le mariage pour tous France premier mariage góor jigéen bi am ci adduna bi yépp ci sunu jamono ji liñ ci xam 2001 la am Hollande la amee kon lii lu bees la lay soog a ñëw Macky Sall bi mu dikkee moo ko dugal ci constitution bu Sénégal su ma nee la constitution nag la ca des lépp moom waxaale wu ma ko beneen bi ci des nag mooy ni dama lay laaj yow sëñ Abdou Lahad nii xoolal sa carte d'identité amatoo ndey amoo bàyyi man mi di wax ak yow amatuma ndey amoo bàyyi amul kenn ku amate ndey ak bàyyi ndax agenda bi li mu laaj mooy suñ demee ba ca cëppaandaw ka nit ku jógati te ñaari góor séq ko wala ñaari jigéen séq ko bu nee ko kuy sa ndey dana jaaxle bu nee ko kuy sa bàyyi dana jaaxle kon parent 1 parent 2 moo mën a am looloo waral fi mu nekk nii lii pont la boo xam ne dañ koy teg pour mën a dem ca loola foofu laay yemandi delluwaat nag dellu laaj nga indil ma fu ñu ko mas a waxee loolu man musuma koo wax te it danaa yaakaar ni saw tur dana mën a tax nga indi fan laa waxee loolu bu fekkente ni da ngaa far fenn. waaleykum salaam sëñ Bëgg Bamba maa ngi lay nuyu di la jaajëfal ci sa laaj bu am solo bi aha kañ tëkku nañ ñi ci tere nañ ñu ci ay barab yu bari ba sax fiché ñu def ñu ci liste rouge waaye bu ñu nekkoon njiita réew mi it loolu mënta andi benn gàllankoor ndax am na yoo xam ne dañ daan nappaate di ko wax nit ñi rek man maa ngi fàttaliku combat yi biñ ko tàmbalee am na kilifa gu ma woo dafa ne ma yéen a fekk dee ngeen ne ko pëkk-pëkk ka da ngeen di xal te boobaak léegi ñoo ngi ñu di dox ñoom dañoo nappoon nit ñi psychologiquement li ñuy wax des tigres en papier mooy segg goo xam ni këyit lañ ko defaree teg ko ca digg pénc ma ku ni tëll daal di daw dellu ub sa buntu kër yaakaar ni tey nga dee fekk na fa mu taxaw du fa jóg yaa ko fa bàyyi boo koy ëf muy daanu ñoom ay tigre en papier rek lañ dafa am réciprocité lu am loo xam ne fii Sénégal bu ñu demee te dëggal suñu bopp loola dañuy dox ku ñu tere sam réew ñu tegal suñu réew tout simplement ñoom duñu ay nit ak leneen ñun ñu yées ay nit. waaw kay jërëjëf sëñ bi ci laaj bu am solo bi suñu mébét nag ci fànn googu mooy industrialisation ndax yàlla jox nañu lu bari may nañu lu bari lu may lu bari waaye loola jafe na nga gis jeexit bi mu feeñ ci Sénégal yi ak seenu dund ndax lan moo xam or la moo xam yenn mbell yu bari dañu koy jël noonu rek génn réew mi ba ci boo demee ci mbay mi tey jii dañ koy jël génne ko réew mi def ca lañ ca war a def loolu jur ay emploi ca foofa ñu ñëw surfacturé ko jaayaat nu ko fi mu nekk nii ñu war koo consommer léegi nag ñun sunu naal mooy li ñuy am lépp ci réew mi fii lañ koy defaree fii lañ koy traité bu fi xam-xam bi amul yi tamit ñañuy waxal ñoom dañuy ñëw fii ci biir réew mi installé fi ci biir clause yi ñuy waxtaan it mooy ni dañuy def fi mu nekk nii transfert de compétence xam-xam boobu dañ ko fi bàyyi nit ñi jàng ko mën koy defal suñu bopp loolu réew yu bari jaar nañ ci dem waaye ñun ak doyet yi loolu nag du ci nit ñi sax doo leen ci blâmer waaye nit ñu tabaxe moo waral loolu di am mooy bu tubaab bi ne waaw ñu ne su ko defee mbay mi càmm gi napp gi ak artisanat bi moom lañ dolli ci suñuy priorité suñu koom-koom it ci loolu lañ koy sukkandiku booleeg nag ressources yi nga xam ne yàlla may nañu ko mboolem contrat yi fi jaar yëpp ñu renégocier ko booleeg tamit suuf si nga xam ne suufu sénégalais la danañ ci jël loi boo xam ne dootul doonati suuf suñuy mën a jël di ko jaay ku dëkkul ci réew mi ku mën a doon ak loo fi indi ci alal dañ lay luye fa ngay nekk
bu waxtu wa jotee nga dem sa yoon waaye suuf si moom sénégalais yi ñoo ko moom. loolu su amee yaakaar dana amaat ci réew mi gis naa ay laaj yu xaw a jëmaat ci loolu ci suuf su ko defee yi tamit loolu nga xam ne transformation bi ak industrialisation bi dana mën a am ci réew mi dana tax dana résorber lu baree bari ci xëyum ndaw ñi. fexe yi tamit ba consommer local di am tey jii bari aana réew mi lu koy am loo xam ne nit ñi soxla nañ ko waaye dañ koy dem jéggaani loolu nag jafe-jafe la day tax fi mu nekk nii kon li ñuy soxla cim xëy loola duñ ko mën a réserver marché boobu ak it surtout dooleel nag li ñuy wax le privé national maanaam doomi sénégalais yi nga xam ne am nañ xalaat ñemey risque jël ay risque investir dañ leen di surprotéger parce que protéger leen mooy protéger askan wi lii suñ ko boolee def suqali mbay mi suqali napp gi suqali càmm gi artisanat bi tamit ñu valoriser ko ba nga xam ne sénégalais yi li ñuy sol fii lay jógee li ñuy lekk fii lay jógee léegi dañuy dem sax ci exportation loolu problème mu emploi moom du ma wax ni dootul amati ci réew mi ndax ñun fas yéene wax lu mukk luñ gëmul ak luñ dul def foo mën a dem ci biir àdduna bi da nga gis fi nekk nii chômage am na waaye dama ni danañ ci résorber lu bari loo xam ni ñeneen ñi ñëw ci suñu gannaaw danañ mën a yeggale jéego yooyu. waaw jërëjëf Cheikh Abdoulaye ci laaj yu am solo yi waaw ñoo ngi am confiance bu wér ñoo ngi am yàq yi nit ci ni lépp bu jaaree ci yoon incha allah danañ jàll loolu ndax nag réew mi am na lu ñu xam ci ñun it am na lu ñu xam ci réew mi te yàgg nañ fee yëngu te it réew mi man de bàkkuwuma ko waaye xam naa ni yàlla dimbalee nañu ay nit ñu bëgg lu baax bari ci réew mi d'ailleurs boo xoolee fichier bi lu ëpp 7 millions de personnes ñoo ngi ci fichier électoral bi te ñuy voté daanaka ci 4 millions la ñuy toll wala mu yées ko lool sax ba ci élection yi passé nii 3 millions et quelques ñoo voté kon xaaj boobu nga xam ne li ëpp ci sénégalais yi voté wuñ te am nañ carte électeur ñoom lan moo tax voté jiwuñ kon sénégalais yi bari na ci ñoo xam ne tey ñun expérience bi biñ ci duggee di wax nit ñi ci ngay gis nit ku am juróom-benn fukki at juróom-ñaar fukk ci la mosuma voté ndax ñii fi nekk gisuma sama bopp ci ñoom kon nag damaa yaakaar ni am na jéego yu war a am ba sénégalais yooyu toogoon am seen i carte électeur te nanguwuñoo yëy mbaa ñu yàbbi ci li ñuy def ci réew mi ñooñu ñëpp intéressé wu sur la chose publique pour mën a génn fi mu nekk nii seen baat boobu dana am solo ndax ñooñu fi mu ne ku ñu àndal képp nga jàll premier tour nga gañe wax ma la nag problème mu parrainage incha allah rabi parrainage bi ñoo ngi ciy am lu kawe suñu jot wax dëgg yàlla fu ne nit ñaa ngi ñu fiy parrainé ay nit ñoo xam ne ñun xamuñu leen ñooy woote nañ ñu yónnee fiche yi nangam ak nangam di ci dox di ci def seen alal ndax am yaakaar bu am yaakaar yàlla bu jenn yaakaar itam tas loolu nag moom ñoo ngi ciy dox terewul nag am na ay ndëgg sërëx yu bari ndax fi mu nekk nii waxuma la doublon interne yi sax mais doublon externe yi mooy li nar a gën a indi problème tey bari na plus de 200 et quelques candidats loolu fi mu ne bu ñu demee rek ñu ne la léegi tirage au sort bi fi mu ne ñun tey jii ñoo ngi ci doon laaj waaye waxuñu ñu dara lu leer tirage au sort boobu léegi kañ lañ koy def ndax du dañ koo waroon a def ba noppi ba nga xamante ni ñëpp danañ xam kan moo war a déposer tey suba ak ginnaaw suba ku ne xam date bi nga war a indi sa dépôt nga xam ni def nañ tirage au sort waaye nee nañ dañuy bàyyi ba ñëpp déposer ba pare te dépôt bi mi ngi yam le 26 léegi kon xanaa tirage au sort bi après le 26 lay am léegi soo góorgóorloo ba le 11 yow nga ñëw déposer keneen bàyyi ba le 26 déposé te mën nañoo def tirage au sort moom mu njëkk laa génn beneen bi ci des tamit ci yan critère la ñuy teg tirage boobu ñuy def tirage au sort boobu yow maîtriser wu ko amul ci benn géré bari na ci candidat yi fi mu ne am na lu ko firndeel rek ñoo xam ne wax nañ ni ñoom désisté nañu bàyyi nañ te dellu nañ ca langue kii mouvance présidentielle bi ñaataa des ci biir ñoo xam ne ci mouvance présidentielle bi lañu àndal fi mu ne war a am ay parrainage yoo xam ne dañ koy téye pour créer ay doublons pour obstacle yu bari donc yëf yi bari na waaye terewul ñun ñuy li ñu war a def ñu def ko fi ñu war a taxaw dinañ fa taxaw li des nag ñu bàyyee ko yàlla xam ni nit ñi yor nañ seen i pexe waaye nag yàlla ngi fexe moom itam te am pexem képp ay sotti. jërëjëf sëñ Amsatou ñu ngi lay gërëm bu baax ci sa kaddu yu am solo yi ak ñi la jiitu ñëpp ñàkku ne sax am na yu ma ci tëb ndax dafa am réunion boo xam ne moom laa daal di tàmbali fi mu ne nii itam ndax jàppoon naa ni waxtaan wi waxtu genn wàll lay doon
moo tax ma programme woon beneen waxtaan benn réunion 22h ci internet bi waaye ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax. am naa jëmmee gis nga bari na Sénégal lu fa xew lii nga tudd ci la bokk muy yoon yu xat yi yoon yi benn xat na waaye yemu ci xat rek yoon yi baaxuñu defar bi baaxul fi ne standard international yi respecté wuñ ko Sénégal niñ koy defaree li ko waral nag du dara mooy jubadi rek jubadi sunu njiit yi jubadi guñ jubadi doo nga ko waral ndax buñ ñëwee tey ñu ne norme yi baax tali boo xam ne mën naa def diir bu yàgg nga xam ni lañ ca war a waajal lépp dañ ko ci war a waajal ci inondation yi am ak leneen lu ñëw tali bi mën koo résister loola ñu ni lii moo koy defar ñu génn xaalis boobu ba noppee xaalis bi dañ ko diviser par fukk juróom-ñeent yëpp gaa yi seen poche lañ ko def benn bi la ñuy dugal ci liggéey boobu loolu nan lañ ci mën a amee tali bu yaatu ak tali bu baax boo defaree tuuti tàmbali ti dabb daa xewat loolu faw ñu jël ci ay mesures yàkkali tali yi waaye nag di ko defar te lenn lu ci nekk ña ko man ñu jox leen ko te képp ku ñuy joxati ab liggéey nga koy def bu ko sénégalais yi mënul expertise bi dana bokk ci li tax ñu la koy jox mooy da nga fiy bàyyi xam-xam bi boo ko deful duñ la jox ab liggéey loolu ngëm-ngëm la laaj volonté politique la laaj ak sénégalais yi nag jëg gunge loolu dëgëral ñu ci rek incha allahu rabbi liñ ci bëgg danañ ko am ngir jàppale ñu nag ma ñëw ci beneen audio képp ku ñu bëgg a jàppale tàmbalee ci parrainage bi danaa dugal léegi numéro boo xam ni ku ci jaare da ngay photo sa carte d'identité kanam gi ak ginnaaw gi yónnee ko foofu wa illa danaa dugal lien bi nga mën a jaar ci internet bi def ko wa illa nga signalé wu ci numéro boobu boo ci yónnee message danañ la tontu ci fan nga nekke ñu boole laak ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ca zone boobu pour fiche yi nga mën koo remplir yooyu benn bu ci nekk mën naa nekk beneen bi ci des tamit danaa dugal numéro bi nga xam ni képp ku ci jaar itam lépp loo bëgg a jàpp ci sa wërsëg ndax yëf yi ay moyens yu lourd la laaj loo ci mën a jàpp nga jàpp ko ci te jëm yàlla dong tax ndax ñun li ñuy def damay wax toujours ni man woote wu ma waxuma ni kaay leen jàppale ma aussi parce que loolu it wax dëgg yàlla faaw mu leer ñun ñoo maase bokk réew mi lii fi nekk ñun ñëpp la ñeel bu jagee ñeel nanu bu ñàkkee jagi tamit ñu ñoog caag lii rek mooy li am mooy li wér itam te bu boobaa ñun ñëpp ay yëgandoo métit wi ndax ñoo bokk ak dund ñoo bokk ak dee ñoo bokk li ñuy jariñ ñoo bokk li ñuy lor itam kon nag ku ci nekk da cee war a am taxawaay waaye du mbirum Ababacar Mbuub déedéet moom Ababacar Mbuub moom kenn lan la man déedéet mbir la moo xam ni mboolooy taxaw ci wane bëgg seenum réew taxaw ci ak jëmmal ko tey jii bu ñuy wax États-Unis boo fa demee ba tey ñu naan les pères fondateurs lu ko waral ay nit ñu wuute woon xalaat lañu bokkuñu woon ay gis-gis waaye gisoon nañ ni seenu teqalikoo dana indi jéyee ci réew ma moo tax ñu booloo fexe ba taxawal réew moo xam ni kun fa mën a teg nga doon président mënoo suuxal réew ma mënoo koo daaneel ndax teg nañ ay arkaan yu dëgër te loolu moom mooy li am solo ay institutions yu forte waaye yoo xam dafay refléter dafay indi maanaam mbatiit réew ma mboorum réew ma dañ koy bàyyi xel ndax foofa la nit ñi bàyyi ko waaye liñ ñu bëgg a def ak tànk yi ñu bëgg a jox ak loxo yi ak gët yi ñuy bëgg a dénk yooyu du suñu yos loolu moo tax lu yomb la nit ñi jub bu ñu jiitu woon léegi réew mi tege ci yoon lenn lu ci nekk lan waajal fan ko war a def dañ ko fay def te dara du ca manqué. jërëjëf sëriñ bi ci laaj bi xam naa ni nag damay retiré wu ndax dama nekk ci réunion yi mënuma sax suivre bu baax réunion bi ndax ndax mbir mu mën a doon ci àdduna it faaw ñu organiser ko laaj yëpp it tontu ci dana ma jafe lool xam naa ni kon damay dugg ci sama mujjantelu ku addu ci mbir mi rek am na ci laaj yoo xam ne après kon su lii jàllee ba ma feex danaa ko déglu indi ci tontu incha allah rabbi ndax dama jàppoon ni waxtoo genn waar rek lay doon élection yi dàq ko moom man d'accorduma ci ànduma ci itam terewut nag président moom Macky Sall mi ngi jéem ci nan la koy dàqee donte tànn na donte wane na ni du bokk ak yëpp waaye mi ngi ci lam ni woon du njuuj njaaj mi ngi ci njuuj njaaj yooyu ba tey fi mu ne bu sañoon réew mi ab jàppante am fi ba ñu dàq élection yi askan wi it xam nañ loolu ba duñu dugg ci ab xeexoo te it daf ko jarul
ndax man bokk naa ci ñi gëm ni réew mi ak ku mën a doon donte Macky Sall nga tudd mënees na la fee jële ci ay carte lu mën a nekk la. damay expliquer loolu ci ñaari poñ. benn bu njëkk bi mooy Abdou Diouf ay këyit ko fi jëlee te moo yoroon état booba yilif armée yilif police yilif administration centrale bi ñoom ñëpp mu yor leen terewul ay carte ko fi jëlee. Abdoulaye Wade kazalik ba noppi yoroon it seen i malete xaalis yoroon ay yëf mënoon a def ay yëf yoo xam ne sax kenn du ko nettali boo waxee ñoon la ay homme d'état terewul jóge nañ fi tey ji muy Abdou Diouf muy Abdoulaye Wade. Macky Sall ba mu fi toogee léegi ñoo ngi wax ni mi ngi def lu ne waaye élection yi passé législative rek dafa ko ñàkk ndax mboolem li voté lépp li wotewul moo ëpp plus de 50% sénégalais yi wotewuñu d'abord loolu kon nañ leen teg ne waaye ci jëmmi ñi wote rek la ci ëpp woteelu ko bu dee ci ay carte la ëpp woteeluñ ko bu doon élection le deuxième tour day daanu ñaareel bi it bi ñu séddale député yi 82 la am te 83 moo doon majorité bi majorité relative bi 82 la am kon amul 83 kon tamit dafa daanu foofu kon nag la tax loola am moo lay wax ne la sénégalais yi buñ defee la ñu war a def dana fi jóge ci jàmm ak kum mën a àndal ak kum mën a tànn loolu daal laa ci mën a tontu di sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa ni damaa jàpp ni ngeen jégal ma ko ndax waxtoog genn wàll laa jàppoon waaye yëf yi fi mu ne def na ñaari waxtoog lu topp fi mu nekk nii te mi ngi empiété fi mu ne sama calendrier am nañ mbégte lool nag ci jokkoo gi ak waxtaan wi ndax lii lu am solo la wax ak sénégalais yi lii bu fekkoon dafa laaj fay damaa war a fay ngir ñëw wax ci ak yéen waaye tamit bu fekkoon laaj na fay yéen it da ngeen a war a fay ngir wax ci ak man ndax lan ñoo bokk yam ci Sénégal ñoo bokk yëf yi tamit Sénégal bu jegee ni ñëpp la jagal waaye bu ñàkkee jag ñun ñëpp a koy yëg rawatina njaboot gi ñëw ëllëg te am na am ruur mu dagg moo xam ne ma nga jóge ci biti te fekk na nituk Sénégal ci bopp wopp na wopp yoo xam ne wopp sànqar la soo xam ne li gën a baax ci doomu aadama gën caa tedd la yàqule ay jikko loolu moom wax dëgg yàlla bu ñu waxalee dëgg xam ne Macky Sall mën naa yilif Sénégal ndax bu ñu ko xoolee rek suñu bopp lañu war a gisaat kon nag loolu ci boppam yàlla juumut kon dafa mel ni moom bu ñu ko yàlla indilee am nattu la woon bu mu ñu war a wax nii nag moytu leen bala ngeen a daanu ci kàmb kon war nañoo seetaat suñu bopp buñ leen joxoñee benn war nañoo joxoñ suñu bopp ñaar mbaa ñett mbaa lu ko ëpp sax kon askan wi ñoo moom réew mi askan wi ñoo souverain askan wi ñooy décider li askan wi bëgg moo war a am kon askan woowu moom la war ci mu taxaw waaye jóge ci posture ba mu amoon ci kii kat mi ngi laaj réew mi daa bëgg dara kon yaa ngi ko koy moomalee bu jëlee réew mi kon def ci poosam loolu waroo kaas léegi kon daa bëgg parrainage wala da bëgg nangam jox ma nangam lan la fiy bàyyi lan la fiy wàcc gis nga tant que jóguñu ci fi mu nekk nii dynamique yooyu réew mi kenn du ko suqali tant que nit ñi it jéemuñu jubbanti suñu bopp jéem a yar suñu bopp yi tamit réew mi deesu ko suqali ndax am réew kenn nit du ko defar mbooloo koy defar kon loolu maa ngi ci soññ sama bopp di ci soññ sépp ñëpp ñu taxaw Sénégal gii dafa rëy ci ñun te ki ñu gëmul ku dul moom sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ko hubbul watan minal iimaan kon nag bokk na ci ngëm yàlla mooy bëgg suñu réew mi kon nañ ko taxaw te bëgg gi nag dañoo war a laaj lan moo na war ci réew mi mais pas lan la ñuy am ci réew mi te anaaniye gi ñu nekk fi mu ne tax na lu bari dafa foosé koo gis mbir mu nekk ak lu yëngatu lan laa ci mën a am ba nit ku jógati fi mu ne doonoon jàmbaar sax war a jariñ réew mi nit ñi dañ naan boppam a ko tax a jóg ba tax na fi mu ne jàmbaar yu baree rey nañ leen jàmbaar yu baree néewal nañ leen doole te la ko néewal doole weesu wuñu ñun nit ñi kese ñun sénégalais yi